ginnaaw ba ñu jaaree ci daara soxna maam Jaara Buso bi nekkee ca Poroxaan gisante fa ak dongo yi nga xamante ne ñoo fay jàngee te ñoom ñëpp nekk ay jigéen ONG bi di Wami ak délégation bi ñu àndaloon ci la ñu daal di jubal si ci dëkk bu sell bi di Touba. Ginnaaw bu ñu ñëwee nag nga xam ne moo di xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom moo leen dalal ginnaaw bu ñu àndee ak Ahmadou Saloum Dieng ak Serigne Souhaïbou Mbacké bi nga xam ne nii kenn la ci njabootu Serigne bi. Ginnaaw bu ñu saafwante ak Serigne bi ci la leen Serigne bi boole ak daayira Hizbut Tarqiyyah ñu daal di ànd ñu dalal leen ci daara Hizbut Tarqiyyah waaye itam berndeel leen. Ginnaaw bi moom directeur bi di Mouhamed Fathi ak ñi mu àndaloon nag daal di jubali fi nga xamante ne nii moo di ca complexe Cheikhul Khadim di sumb bi nga xam ne nii moom xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké sumbal na ko mbooleem jullit di université bi leen. Ginnaaw bañ leen defalee li ñuy wax ab visite guidée maanaam wan leen bërëb yi waaye itam wax leen lu nekk lu muy jariñ moom ki nga xam ne moom moo di directeur bi yëkkati na ay kàddu ki ko tekki di Ahmed Saloum Dieng. donc muy kuréel boo xam ni buuru Màkka bi ñuy wax roi Faysal moo ko initié woon depuis 1972 ci réewum Arabie Saoudite Wami aussi def nañu ne ñaar fukki at ak ñeent fii ci yoonu Sénégal comme ni nga ko waxee dañuy liggéey ci wàllu yu bëri di liggéey ci wàllu jàng ak jàngale di liggéey ci wàllu orphelinat am nañu 1000 et quelques orphelins yoo xam ne chaque mois de am nañu ndimbal ñu leen di jox di liggéey di tabax ay jàkka tabax ay école tabax ay juma tabax ay centre de santé nee na bëgg na loolu bi ñëw fii ci Touba ndax lu jiitu fi ñëw tey ci suba dañu xëy demoon Poroxaan siyaare ji daara ju mag jooju nga xam ni turandoo maam Jaara ñoo fa ne. nee na bi mu fa demee xolam sedd na lool ndax gis na ne xale yu ndaw ñoo fa nekk te ñu ci bëri mokk nañ alxuraan ndax tër nañ ko ci kanam ñenn ñi. nee na moom am na ay cadeau yu mu leen jox mais après tabaski dina wut ay wàllu garab parce que xamoon nañ ko ne am na poste de santé foofu pour xale yi dina wut ay garab ak i xéewal yóbbu ko fa. moom Mouhamed Fathi di fësal ne li nga xam ne moom la ñu doon dugal ci Touba ci ay njàppandal daañu ko gën a yokk waaye itam fas yéene liggéey ak fondation bi nga xam ne ni soxna Bali Mountakha Mbacké amal na ko. neen aussi fas yéene na am ndaje léegi ak soxna Bali ci fondation bi nga xam ne taxawal nañ ko bu ko defee ñu jàngat yéen ndimbalante moo mën a am seen diggante ñoom Nadwa ak fondation soxna Bali bi. nee na aussi ñu ngi rafetlu taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax fii ñu taxaw tey di université boo xam ne waxuma université kese. mais njàngum suuf ba ci gën a suufee ak njàng ma gën a kawee lépp fi am donc li université complexe la nee na aussi lii dafay bokk ci lii si mën a sàmm xale yi non seulement sàmm leen mais aar leen mais dimbali leen ci am ak xarañ seenu njàng. teeg na ni aussi waa Hizbut Tarqiyyah ñu ngi fi def benn bibliothèque bu mag boo xam ne bu moderne lay doon bu ultra moderne nee na xolam sedd na ci visite bi lool. assemblée générale de la jeunesse musulmane nag di ONG bu nga xam ne nii mi ngi samp ay bànqaasam ci réewum Sénégal ci atum 1995 jàppale fi ay doomu aadama yu bëree bëri yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw dugal loxoom ci lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi waaye itam tabax ay bërëbu jàngalekaay waaye itam di jàppale ndaw ñi ci lu jëm ci ay tàggat gas fi ay teen waaye itam dugal loxoom ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ak itam jàppale jirim yi tabax ay jàkka waaye itam dimbali way néew gi doole yi jamonoy feet lu ci mel ne Korite ak Tabaski lile bokk na ci liggéeyub ONG saoudien bi ñuy wax Wami.